salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen andil seen garab gi ñu leen di présenté ñu bari xam ko muy ndaam kawsara nag garab la goo xamante ni li muy faj bari na lool ci doomu aadama lépp mu ne su ko lim dana faj ndoxu siti hémorroïde bu nëbbu wala bu feeñ ndoxu siti bu nëbbu wala bu feeñ bu nekk ci biir yaram buy xasan di tàng di métti garab bi daf koy faj yaram buy diis di ànd ak ngelaw seytaane wala ngelaw rab te muy nekk ci biir di gonflé di jàpp biiru nit ki muy gonflé di métti wala muy gonflé di neewi garab bi daf koy faj dafay faj it fibrome wala kyste yi nga xamante ni dafay dal jigéen ñi dafay faj it infection tam bari lool ci jamono ji tam sonal trop jigéen ñi te infection doon feebar bu doy waar te métti te naqaree faj garab gi daf koy faj ci diir bu gàtt incha allah garab gi daf koy faj tële ci wàllu sëy néew kattan yi daf koy faj tële ak néew kattan ak bokkut tële mooy ko dem ba mënatul néew kattan mooy ki nga xam ne mën na waaye du ci yàgg garab gi dafay faj ñaar yëpp incha allah garab gi dafay faj hépatique ak xeetu hépatique boo mën a am garab gi daf koy faj mboolem xeetu tawat yi ñu leen limal nag laataa ñu koy def ci internet bi dañ cee faj ay nit yum daloon bañ wér moo tax ñu sañ ko wax mboolem xeetu tawat buñ ci tudd ay nit faju nañ ci yu ga amoon ba ci feebar bu bon bee mën a bon tam yu sonal yu bëri mu feebaru sida garab gi daf koy faj ak yeneen xeeti tawat yu bëri yoo xamante ni garab gi daf koy faj ndax garab gi alxuraan la ak ay tur yàlla yu ñu boole ak ay garab liggéey ko ci anam gu sell gu wóor garab gi nag yaatu na lool ñu bari xam nañ ko am na Touba am na Dakar am na Gambie am na Croisement Ngoundiane am na it ci yeneen i dëkk ku ci woot rek incha allah danañ xool fa la gën a jege nga mën cee jot di wax ne it ku soxla listixaar bu leer wala seet wala yeneen xeeti ñaan ak foo mën a nekk mën nga woote ci numéro bi incha allah ngir am ci lu kawe sa njort garab gi ku woote ci numéro yi incha allah di nga jàmm